xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëlee ndogal daal di wax lion yu jigéen yi nga xam ne ñoom ñooy daal di yëngu ci basket bi ci réewu Sénégal ñu daal di fomm stage bu ñu waroon a daal di amal ca Amérique ginnaaw bu ambassadeur bu Amérique bu nekk ci réewu Sénégal bañee may ñenn ci ñoom ay visa. kii di Thierno Alassane Sall ne premier ministre bii di Ousmane Sonko gatsa émotionnel la nekk di amal waaye ne ci loolee lépp lu ci daal di na ma bàyyeekoo moom mooy daal di freiner réewu Sénégal de manière diplomatique. ci li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne sunu premier ministre bii di Ousmane Sonko lu leer ba am moom mooy que ne lépp lu ko daal di mën a dal émotion la ciy daal di jiital ak discours populiste ne day àddu rek ngir kàddu yooyee nga xam ne moom lay jëfandikoo daal di neex askan wi waaye ne du daal di mesurer benn conséquence bu mën a daal di bàyyeekoo ci kàddoom yooyee muy daal di yëkkati. nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di tëkku Donald Trump daal di koy oo ci gatsa te ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Donald Trump bu tontoo kii di Ousmane Sonko di premier ministre bu réewu Sénégal ci li ni mel nekkoon lépp luy métti ci réewu Sénégal lay daal di këpp. ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo war a daal di génnee émotion jëmale ko ci ay relation yoo xam ne engagé wu ko moom kese waaye ne tout un peuple lay daal di engagé. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne émotion boobee muy daal di utiliser dina daal di mës a dugal réewu Sénégal ci benn guuta gi nga xam ne conséquence bi mun nañoo daal di xam fu muy tàmbalee waaye lu leer ba am moom mooy que ne fu muy jeexee ci métit ak tiis ak njàqare pour askanu réewu Sénégal kenn du xam fu muy daal di yem. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.